وصول جميع الماسكين بحبلها تحققه من لم يكذب بربيا واجوبي فياف في المعارف لم ترام وقد قصر الطاب عنه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبقنا صراط بالأقوالات إلى صراطك المستقيم على آل قدر الدار العظيم. لا إله إلا الله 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 يا لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله يا لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله يا لا إله إلا الله لا إله إلا الله تبرم يا لا لتجامن نقولن باي سانغولا لا إله إلا الله تبرم يا لا لتجامن نقولن باي سانغولا لا إله إلا الله لا إله إلا الله يا لا إله إلا الله لا إله إلا الله budulwoon maam Ibra Faalo kenn du xam baay sang la la ilaha illa Allah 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 la ilaha إلا الله يا لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله يا لا إله إلا الله لا إله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والحاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. mbokk jullit yi, gannaaw bañ sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan ngërmande yàlla wàcc ci xutbu bu mag boobu di Cheikh na Ahmad Tidiane Chérif radiallahu taala anhu, di gërëm di ñaan ngërmande yàlla wàcc ci ki nga xamante ne moo jubbanti ndaw yi, moo damm mboolem, moo jeng mboolem damm di Mawlaaya Cheikh Ibrahim Niass radiallahu taala anhu, di wax jërëjëfee Baay Niass, jërëjëfee Baay Niass, jërëjëfee Baay Niass, di wax jaaraama Mawlana Cheikh Ibrahima Fall. alhamdulillah, ñu ngi sant bu baax. xanaa di présenté wu, maa ngi tudd Dame Mbeng, waaw, dëkk fii ci Diamaguène. waaw, sumay waajur si côté sama côté waajur bu jigéen cosaanoo fële ci Mbàkke Bawol, sama waajur bu góor cosaanoo fële ci Jolof, précisément à Thiamane. léegi maa ngi juddoo Diamaguène, yaroo Diamaguène, fii laa jàngee métier ba ni ma toll nii. alhamdulilah, beneen yoon di santaat yàlla bu baax, ndaxte yàlla ak ñu xiir ci ñu ànd ak Mawlaaya Cheikh Ibrahim. waaye nag sunu dugg ci Baay dafa am fu mu jaar, moom mooy lépp lu ñu am si yàlla rek. tey ñu ngi koy sante sunu sëriñ ki nga xamante ne ñun moo ñu defar, moom moo ñu may fit bañ taxaw di nit ñi di ñu tudd wala nit ñi di ñu xam, muy Seyda yaa Ndey Maguette Niang, nga xamante ne ci moom moo ñu tarbiya, moo ñu tarxiya, moom moo ñu wommat ci lii, moo ñu bëgguloo lii ñu nekk nii. waaye ñun de dañoo tarbiya. avant ñoo tarbiya sax ñu ngi nekkoon ci yeneen kër, mais daan nañ fooyee di sikarantu, yàlla def tamit buñ nekkee ci kii daan nañ fooyee comme ni ñëpp di fooyee, nekk ci côté rab beeg yooyu noonu. bi ñu yàlla wanelee ak sunu sang boobu di Seyda yaa Ndey Maguette, man maa ngi fàttali bis bi ma koy njëkk a oo téléphone di ko wax dama bëgg a xam yàlla, dama fekkoon nit ñi mu ngi nekk ci jotaayu sikar. gannaaw loolu bi ñu tarbiya ba pare, ñëpp xam nañ moom ni mu mel, bu wirdee ba pare même sikar si moo ko daan jiite. buy sikar ñuy aw, muy sikar si aw, ma ñëw fekkoon fa sumay mag ci yàlla, ku ci mel ne ñoom Baye Mootu Njaay, ñoom Baye Cheikh Tidiane, ñu daan zikar. bi ñëwee nag topp seen ginnaaw rek di bëggulu di zikar, affaire yu neex ñu loolu, ñu daan sikar, ñu ñuy reetaan. bés sikar naa ñuy reetaan ba mu ne ma noppil rek, bul mer, del continuer nga gëm ko, ñi lay reetaan bés dina ñëw ñoom ñëpp dinañ la soxla. kon ci moom moo ñu ci xiir ci noonu rek, waaye nekkul lu ñu donn ci ay yaay wala ci ay baay, waaye ñëw nañ rek bëgg ko suñu biir xol, topp ko di sikarantu di ko bëggulu, di ko defantu nii rek, ba ni yàlla tuddee nii ñu dem ba nit ñi di ñu ci oo ci ay programme, wala ñu dem ba commencé si nag di ci bëgg a def tracé benn carrière ne nii lañ ko bëgg a defee ak nii lañ ko bëgg a defee. ñun dañoo ñëw dugg ci sikar, fekk fi suñuy mag ci yàlla, ak ñoo fekk fi ñu bëri nekk ay sikarkat, ñu daan xool ci ñooñu di bég ci ñooñu, daan leen roy ba yàlla def nag ñu nekk di sikarantu. ñu ñëpp xam nañ ne maa ngi bokk ci kër Mawlaaya Cheikh Ibrahima Fall. yàlla def nag may sikarantu di sikarantu ba yàlla def nag benn bés ci lañ commencé ne pourquoi pas li ñuy def ci mbedd yi di ko sikarantu nii, lan moo tax waruñu ko mën gën a defar, maanaam du dem ci ay studio commencé di ko def ci ay œuvres yi nga xamante ne dinañ ko mën a di yóbbu fépp foo xamante ne musique zahir bi mu ngi fay dem. pourquoi pas bu fekkee bëgg nañ ko remplacer, il faut que ñu indi loo xamante ne dañ koy mën a remplacer noonu, ndax ku dind dara il faut nga teg fa dara. ci loolu moo ñu xiir ci ñu nekk di ko def, nekk ci nag di dem ci studio yi, dem ba créer benn groupe bi di Awlaadu Zikr. ñu ànd si ñun ñëpp di ci yëngatu, yàlla def nag ñu commencé génne album
sunu projet yi ñu am yëpp moom mooy génne nañ album récemment daaw ñu ngi waajalaat album bii di ñëw waaye suñu vision ci Zikar nekkul rek nii mais suñu vision ci Zikar moom mooy mu doon ambassadeur ci Baye Niass ba xamante ne day jéggi frontières yi dem fu nekk ci àdduna bi ñu dem exposé fa li nga xamante ne ñun loolu la ñu bàyyi nàndalee ci xaal bii ñu nàndee loolu mooy suñu vision ci Zikar looloo tax nu studio CRCR dañu naan garaawul dinañ fa dem ndaxte bi ñuy préparé ba ne dañ ci bëgg a dugg dañoo xool ñu ne nañ xool studio bu gën a seer ci Dakar ñu dem fa nu mu seer baax na dem def suñuy production suñuy moyen bopp bëriwul waaye kër ci ak groupe bi ma àndal nga xamante ne ñoom ñëpp si jàppandoo si lañ nekk di def bay waajal préparé waat beneen album bi nga xamante ne ñu ngi ko war a génne ci norme sax international parce que ñëpp xam nañ ne Baye Niass sëriñu international la kon ñun tamit suñu rêve bokk na ci jël xaal bi ñuy zikaree boole ko xaalu Nigéria boole ko xaalu Ghana ak xaalu Amérique ak xaalu yëpp boole ko ba nga xamante ne ñëpp dinañ sentir na kat Baye dëgg-dëgg mooy bakkan yi mooy gox yi te mooy lépp lu ñu janool ca xaalam bi laa ilaaha illallaah laa ilaaha illallaah laa ilaaha illallaah minka laa ilaaha illallaah laa ilaaha illallaah laa ilaaha illallaah minka laa ilaaha illallaah laa ilaaha illallaah laa ilaaha illallaah safaa'un wala maa'un wa lutfun wala qawan wa nuurun wala naaru wa ruuhun bila jism minka tajalla liyal mahbub haqqan wa qaala li habiba rama abdu zati xuduxu lil xadrati minka iza nahnu min busaynata nazratan sawaa'un alayna ma namutu wala nahya yootu loo jot yannu li nga attan toppandoo sa maas ku amul sëriñ lab ci waylun Seydi Barhama góorgóorlu leen jéema xam yàlla lii mooy musal jaam lii la yàlla sant jaamam Seydi Barhama maa fi jiitu ne kenn duma huutu yàlla waxul loolu haada maa fi jiitu yóneen Seydi Barhama laa ilaaha illallahu taxut a gëm yàlla gëm a ngi si xol baay ku dul julit yéefar ngay doon Seydi Barhama laa ilaaha illallahu gaay si kër leen baay xeetu Abu Jahil ñooy bañ Seydi Barhama xammee la nga xamoon ku le gétteeti ne ko yaadi njool ku doon laajte faale ngoy ngi Seydi Barhama xam-xami baatin yi gën a sell ci mbootu Tijaan yal na yàlla jox la ci ton Seydi Barhama yal na yàlla bégal say ndongo ci mbootu Tijaan yal nañ sooke xel mu baatin Seydi Barhama ka xabul waxaat mi Ibra Faal Xaliilu Rahmaan day nga njiit fa malaw lax la Seydi Barhama faal mu yàlla faale ku la faale maa la faale faal yow la yàlla def ngay soppi Seydi Barhama ak bu raase bi koo jaale mu daagu heliin baay
maam Ibra Faal sumbal gaañi weddi barxaama laa ilaaha illallahu baay barxaamay borom jamono laa ilaaha illallahu baay barxaama borom jamono lambu diine sàjjatina déglu leen ma bàkkati mbër baayu nooru ñas lay way moo di xaw su diine bi kay laa ilaaha illallahu baay baraama borom jamono Seex Tijaan kam junjoon ne dina ñëw ba mu ñëwee mooy barxaama Kawlax wa man yuhibbuni wa man yarani xalifa seex mooy barxaama Kawlax wa man yuhibbuni wa man yarani kuy borom jamonoy barxaama Kawlax su ñëpp taxawoon yow bi nga xoole ka fa gën a njool mooy barxaama Kawlax su ñëpp toogoon yow ba nga xoole ka fa gën a taaruy barxaama Kawlax laa ilaaha illallah cey ku ko bëgg xam faaw danga raamal barxaama Kawlax xam yàlla gën a wóor diine ma gën a leer mooy borom jamonoy barxaama Kawlax man yuhibbuni wa man yarani xalifa seex mooy barxaama Kawlax man yuhibbuni wa man yarani kuy borom jamonoy barxaama Kawlax. Alhamdulillah ñu ngi nag nekk ci programme boo xamante ne suñu benn événement bu ñuy waajal boo xamante ne dañ koy def chaque année daaw ñu defoon ko muy le 10 février muy festival Zikrullah mooy festival la boo xamante ne dañ ne pourquoi pas ñu dajale mboolem tuddkatu yàlla teg ko mu nekk genre mun nañ ko tuddee concert religieux mun nañ ko tuddee lu nekk mais teg suñuy podium ak suñu mooy tuddkatu yàlla yi di yéeg par kenn ñuy sikkar di yéeg par kenn ñuy sikkar mu doon festival Zikrullah léegi nag ñu war ko def ren mu tombeek le 9 février incha allah ñu koy defee fii ci Diamaguène boo ñëwee ba ci tëli Diamaguène bi képp ku laajte restaurant Miss dina ko xam muy festival bi nga xamante ne ñu ngi ciy oo mboolem jullit ñu ngi ciy oo rawatina sunuy mbokku taalibe yi zakiri képp koo xamante ne jot naa la wala képp koo xamante ne dégguma na yëg ne ni ñu ngi koy woo parce que lii ñuy ootee ñun ñëpp ñoo ko bokk joxe nañ fi ay numéro yoo xamante ne képp ku ci bëgg a participer mën na ci oote lu ci mel ne 77 635 54 23 wala 77 730 82 30 muy numéro yi nga xamante ne infoline yi la képp ku ci oote lépp loo ci soxla ci ay xibaar di nga ko ci kii ñu ngi ciy oo ñëpp di ci oo tamit sponsor yi muy bonne volonté yi képp ku nga xamante ne bëgg na ñëw jàpp ci ca yàlla rek tax tamit ñu ngi ko ciy oo ndaxte defuñ ko pour man defuñ ko mais dañ koy def rek muy suñu contribution ci li ñu Mawlana Cheikh Ibrahim defal kon ñu ngi ciy oo ñëpp dañ ko jàppoon nag Sorano yàlla xam na ne demoon nañ Sorano ba Calais ak lépp amoon nañ date am nañ lépp mais ñëpp xam nañ ne dañ nekk ci moment boo xamante ne moment électoral la mu ñu nekk ci élection présidentielle date biñ ko jàpp di le 10 te le 10 ñëpp xam nañ ne campagne bi le 4 lay ubbi loolu xaw a nekk ay yenn gàllankoor ci côté ñun ak ñiñ ko sekkal ñenn ñi ci sponsor yi nga xamante ne ñoo ñu waroon gunge ci bis beeg ci yeneen yi ñu ne léegi comme affaire bi xat na nañ ko tuxal ba élection présidentielle bi passé ñu soog ko def foofu di Sorano léegi nag ñu ne kon festival deuxième édition festival Zikrullah ñu ne première partie léegi à Diamaguène plein air moom mooy kon le 9 incha allah ñuy joxaan ñëpp rendez-vous beneen yoon ca Sorano incha allah
kon ñu ngi ciy oo ñëpp. jàmm gën la côté restaurant mi si kër tëli quartier Abdou Ndiaye bi képp ku ñëw ba dugg jàmm gën rek boo continuer tëli bi rek yaakaar naa di nga dégg mbir mi ngi war a commencer 18h ñu ciy ànd ak nag zakir yi nekk ci pays bi yëpp ñu ñëw tuddale ñu suñu soppe ba ñëw tuddale ñu yàlla. ñu ngi sant yàlla bu baax si lii nii xam nga di wax ne lii nii daal ñu ngi siy sant yàlla bu baax di wax jërëjëfee Baye Niass di ñaan lépp loo xam ne wax nañ ko fi rek yàlla na nekk loo xam ne luy jëriñ la waaw ñun nag liñ mën a témoin si Baye Dame lenn la ñun ñoo tarbiyandoo ñoo nekkandoo fii jàmm gën ñooy demandoo daayra ñooy ànd si lépp waaye daal li ma mën a seede si moom ku bëgg yàlla la te li muy def itam lu mu gëm la parce que ba mu si nekkee ba léegi mosu ko bàyyi waaw ba mu si nekkee ba léegi mosu ko bàyyi te fuñ ko si woo da siy dem te ñun ñëpp seede nañ ne itam ñëpp képp ku ne si karkat rek seede nga ne moom li muy def nii nekkul na xaalis moo tax mu koy def parce que amul fenn fu muy dem tey ji ñu woo ko mu laaj la xaalis wala muy dundee xaalis kon lépp lu mu si def day génne sax xaalisam di ko si def génne dooleem di ko si def day dem fu ne jël ay taxi yi dem si xaalisam di ko si def kon xam nga kooku li muy def nii yàlla rek moo tax te képp ku gis ni muy tuddee yàlla sax di nga xam ne kii li muy dund nii yàlla lay dund waaw ñun loolu moom xam nañ ne loolu xam nañ ko si moom te gis nañ moom lii même festival yi muy def ak yëpp amaguñ benn sponsor boo xam ne mos naa ñëw mu dugal si xaalisam lépp lu ñu siy def ay moyens lay génne di ko si def képp ku ñëw tam dimbali ko si nga xam ne loolu la waaye moom xaaru si kenn daal li mu si def yëpp moom àllam lay génne di ko def comme loolu ngëm-ngëm rek moo ko mën a waral bu nekkoon da koo gëm kon du dund loolu noonu te ñëpp seer nañ ne mosul amul ba kenn ku koy woo événement mu taxaw ne la muy dem ne la ni jox ma li wala jox ma loolu sikarkat yi sax xam nañ ko mboolem ku nekk sikarkat xam nga ne Baye Dame bu ñëwee di sikar sa daara xaaru fa dërëm balaa ngay pare sax moom mu dem yoonam wala mu yëkkati alalam jox la kon loolu noonu dañ ko si ñaanal yàlla na yàlla saxal ko xam nga yàlla na yàlla gën koo dëgëral lépp lu mu si yóoru tam gëm nañ dina fa àgg parce que même ki ko nandal mbir mi tam muy Seyda Ya Ndeye Maguette Niang ñun loolu la ñu xamal te loolu la ñuy dund mooy mbir mi dañ koy dund te yàlla rek tax parce que lii yàlla la du ay fo du nekkul loo xam ne ay yëfu caaxaan la wala loo xam ne yëfu kii yàlla dëggantaan la moo tax lépp lu ñu siy dund rek dëgg rek lay nekk képp ku ñu siy seqante ak lu mu mën a doon rek dëgg rek lañ siy ànd ak yow waaw moo tax nag kon ñu ngi sant yàlla bu baax ñu ngi leen di gërëm yéen tamit si li ngeen def nii parce que li ngeen def nii tamit lu baax la parce que yéen tamit yéen a ngi li bay seen waar daal si diine bi waaw ñu ngi leen di ñaanal yàlla yéen tamit li ngeen bëgg si seen télé bi muy IMTV ak Kaafisul Axbaar yàlla na yàlla samp leen dëgëral leen yàlla na yàlla siiwal leen ba ñëpp di leen teg bët ba ñëpp di leen seetaan waaw parce que képp kuy dëgëral diine rek yow yaa ngi liggéeyal yonent bi te yéen li ngeen def nii lu dëgëral diine la te luy samp diine la ñu ngi leen di ñaanal yàlla na yàlla gën a dooleel Baye Dame itam ñu ngi koy ñaanal festival bi comme ni mu ko waxee yàlla yombal lépp ñu ngi si woo ñëpp itam parce que ku ko jàppale dina dem parce que li muy def gëmm na ko te bëgg na ko kon gëm nañ ne képp ku ko jàppale rek yàlla dina la jàppale parce que li muy def yàlla rek moo tax mu koy def waaw ñu ngi gërëm tamit suñu sëriñ Ya Ndeye Maguette Niang yal na yàlla may ko fan gudd ak wér-gu-yaram. alhamdulilah léegi nag ñu ngi gërëm yàlla bu baax waaw di sant ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi ciy jàpp ci liggéey bi ñuy def di gërëm groupe bi nga xamante ne ñoom laay àndal parce que ñu bëri Baye Dame rek la ñuy gis mais dafa am ñu nekk ci ginnaawam lu ci mel ne Awlaadi production nga xamante ne ñoom ñoo produire album bi ñi ci mel ne groupe bi may ànd ak muy Awlaadi Zikr ak fondation yaay bi nga xamante ne chaque fois ñoom ñoo nekk ci ginnaaw comme di ñu dimbali ñu ngi gërëm média bi yëpp di gërëm yéen ñi nga xamante ne yéen a ñëw fii ngir jàppale ñu ci liggéey bi waa IMTV ak waa Kaasiful Albas bi nga xamante ne Kaasiful yàgg naa gis ñuy publier ak di def ay yoo xamante ne daaw ma sax jokkoo ak ñoom te loolu yëpp seen bëgg yàlla ak liggéeyal Baye Niass rek moom moo leen ci xiir ñu ngi leen sant di leen gërëm maa ngi gërëm nag suma yaay bu baax a baax di gërëm suma famille bu baax di gërëm soxna seen njaboot gi yëpp di gërëm gars yi may àndal nii ñoom papa waaw sama ñaari papa yi nga xamante ne ñoom ñaar xaw ay nu ma leen war a tuddee rek lépp ñoom la ak sama gars yi nga xam ne ñi ñoom sama sëriñ lañ ak daahira bi yëpp ñu ngi leen di gërëm suñu sëriñ di ko ñaanal yàlla gën ko fi bàyyi yàlla may ko wér saahir ak baatin barke Cheikh Tidiane waaw kay asalaamaaleykum wa rahmatullah allahu ya allah
Allah Allah ya Allah Allah ya Allah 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 ya Allah Allah ya Allah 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 ya Maam Baay Allah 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 ya Allah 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 ya Allah Allah ya Allah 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 ya Allah Maam Ibra Faal sant Yàlla war na jaam waaye mbëggeel barxama bëgg nañ la dootul deñ Maam Ibra Faal jaarama laa ilaaha illallaah allahumma salli ñu àndandoo ci barxama ala seydina feleñ riri Baay Muxtaar yaa ndey mu baay la bëgg nañ la dootul deñ Maam Ibra Faal jaarama bëgg nañ la dootul deñ baayo bëgg nañ la dootul deñ Allah Allah wóolu nañ la ngir Yàlla Allah Allah bëgg nañ la dootul deñ jaarama wóolu nañ la ngir Yàlla jaarama ñooy li xam nga jiite ñu jaarama jiite woon na jiite waa jaarama mbëggee la bari doole Maam Ibra Faal la bari doole jaarama laa ilaaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu taala bay alayhi wa sallama bëgg nañ la dootul daña jaarama topp nañ la ngir Yàlla jaarama Yàlla bu ya Rasul Ahmadu Seexu Tijaan Barama Abdoulaye Baay Muxtaar leer gu berge Baay Muxtaar leer gu berge Bébétail, c'est du nouveau céréales infantiles, aliments lactés pour enfants, céréales 100% locales. Oui, riche en vitamines et en sels minéraux. Bébétail aide à renforcer les défenses naturelles de bébé. Comment mieux grandir? C'est avec Bébétail. Bébétail am na ci pharmacie ak supermarché. C'est bébé day taay. Am lex yu baax, sa bébé day taay. Gën a rafet sa bébé day taay. Mu doon nag ay céréales locales yu baax. Céréales locales yu baax yoo xam ne bébé ko moom. Supermarché ak pharmacie ku ci bëgg distribuer Bébétail suñu place mi ngi nekk Kër Massar ci wetu station Shell bi woo ñu ci 33 896 58 90 wala 77 807 71 94 Bébétail sa bébé day taay ba noppi di garder le sourire. Bébétail. وصول جميع الماسكين بحبلها تحققه من لم يكذب بربيا واجوبي فياف في المعارف لم ترام وقد